ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelect bu ndaw waaw jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale lii ci yëf yu baax yi ci marque yu raar Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux moom mooy jaay ci internet boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92 78 457 96 92 wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati. conférence de presse bi jàmm la ñun waa Front Multilutte doy na ñoo woote conférence de presse bi pour organiser benn tribune pour suñuy mbokk yi nekk ci département Tivaouane département Thiès département Bambey département Mbacké ak département Diourbel te ñoom ñëpp mu am loo xam ne am nañ ko ci métit te ñu bokk ko muy seen ndox dafa am benn société bu ñuy woowee Aquatec bu koy saytu alors damay préciser que ñii nga xam ne ñoo nar a jël kàddu gi bokkuñu Front Multilutte doy na waaye doy na dafa jàpp ne képp ku am jafe-jafe ci réew mi nga bokk ci moom ak nga ñàkk bokk ci moom te jafe-jafe bi mu nekk li wër war na nekk sa wet war na dajale li mu mën ak li mu mënul ngir askanu Sénégal gën a jot ci say jafe-jafe ngir jafe-jafe yooyu gën a gaaw a saafara des populations de Touba Toul ñu ngi fi dinañ jël kàddu gi dinañ présenté wu wax seeni jafe-jafe suñu mbokk Aquatec dégage itam bu Tivaouane ñu ngi fi dinañ jël kàddu gi am na sax ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi waaye nag ku toog xaar 1 heure de temps foog naa ne dagan na ñu commencé xëy na fii ak ñuy pare conférence de presse bi ñàkkul xëy na ñu egsi donc ñoom dinañ jël kàddu gi wax seeni jafe-jafe. Merci beaucoup camarade Guy Marius Sagna dañuy commencer d'abord di jaajëfal nos camarades du Front Multilutte doy na ci seen esprit d'ouverture mais aussi seen sensibilité par rapport ak lii nga xamante ni askan wi fépp foo xamante ni moo ngi koy dund ci biir réew mi ñu xam ne seen yitte la di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax su fekkee dans le Sénégal des profondeurs ay askan ñoo ngi fa nekk di dund loo xamante ni mën nañu ko woowee injustice ñu ñëw di ko partager ak ñun loolu wax dëgg yàlla dafa dal suñu xel loolu moo expliqué suñu déplacement du département de Thiès vers Dakar ku ne xam na ne nag depuis que bi nga xamante ni état teg na effort ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci luy doxal ay activités am ci wàllu ndoxu kaw gi amul benn bés benn semaine booy romb te doo dégg ay askan di jóg di ñaxtu yorin wu bees wii nga xamante ne nii li nga xamante ni dañuy wax ay société privée yi nga xamante ni OFOR moom moo leen sous-traité yorinu ndox bi ci dëkk yi ak dëkkaan yi loolu nag tukkee ci benn réforme boo xamante ni loi bi ko tënk mooy loi 2014 13
du 28/2/2014 mu wax ne association des usagers de forage muy ASUFOR yi nga xamante ni moom la ñu dënkoon forage yu kaw gi dañu koy jële ci ñoom dénk ko benn société privée yet ay 8 sociétés privées bi nga xamante ni moom moo ci gën a ràññeeku mooy Aquatech. ci li nga xamante ni moom moo soxal région wu Thiès ak Diourbel parce que foofu la mbir yi gën a tare ñu seetlu ci ay manquement yu bare non seulement ñoom ñëw nañu jël ndox bi waaye seetlu nañu ne amul lenn loo xamante ni du point de vue amélioration ba askan wi mën a sentir qualité ak quantité ci li nga xamante ni loolu la ñuy jëfandikoo. prix bi nga xamante ni foofu la ñu fekkoon ndox mi ñu doublé ko jëlee ko 125 francs yóbbu ko 250 francs te seetlu nañu ne ndox bi saful suukar amul leneen loo xamante ne nii gis nañu ko ci amélioration waaye li ñu gën a jaaxal mooy combat bi ñu ko intensifier président de la République ci conseil des ministres dafa waxoon ne mënuñu continuer di tàngam lu jafe-jafe askan wi ba mu waxoon ne sax mission wu délégation yooyu dañu koy arrêté pour mën a évaluer réforme bi waaye ñu gis ne arrêté mission wu tâche yu délégataire yooyu dafay yem rek ci benn pàccu réew mi c'est-à-dire la zone nord ñun nag loolu xaw ñu jaaxal parce que tey ku ne xam na ne la zone nord dafa am une forte concentration de ministres dans le gouvernement ñu gis encore même dans la région de Thiès et la région de Diourbel am ay postes yoo xamante ni Aquatech dafa installé woon ba pare ñu def ci ñoom pression ñu génn ci postes yooyu dama ciy citer la commune de Thiénaba ñun ñu jàpp ne am na benn juge boo xamante ni foofa lay yeewoo en l'occurrence Demba Kandji de toute façon Aquatech jóge na Thiénaba ñu gis ne dans la commune de Altou Ndangalma y a ce qu'on appelle un ministre boo xamante ni Mor Ngom la foofa lay yeewoo en tout cas Aquatech jóge na Ndangalma loolu ñu gis ci ñu def ci benn constat tirer ci benn déduction des Sénégalais de première zone et des Sénégalais de seconde zone. En quoi des natifs de Thiénaba, en quoi des Foutanké, en quoi des natifs de Altou Ndangalma peuvent se séparer de Aquatech au moment où ce dernier continue à s'installer dans nos communes respectives. Non seulement continue à s'installer dans nos communes respectives, day versé wu dans de l'intimidation ci moment bu graaw contexte bu graaw a graaw société boobu dem na sax bay privé à ce contexte de Covid-19 des populations ndox boo xamante ni moom la ñuy war a jëfandikoo ci ay coupures la ñu jógee non seulement ci ay coupures mais ñi nga xamante ni dañuy résister sax muy jéem a def ay intimidation par des convocations de la gendarmerie loolu ñu koy ñaawlu bu baax a baax je pense que réforme bu ko état di teg dafa war a jël en compte et en considération bëgg-bëggu askan wi waaye réforme boo xamante ni da nga koy wàccee askan wi di ko jooy askan wi di ko repousser boobu réforme amatul njëriñ ñu ci woo aussi nos représentants ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk assemblée nationale parce que ñoom ñooy voté loi yi loi boo xamante ni da nga koy wàcce ci kaw askan wi di jooy li lay war a solu loi yooyu nañu ko xoolaat intégré ci li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëggu askan wi parce que dañu jàpp ne ndox nekk na loo xamante ni kenn du ko caaxaane kenn du ko dénk doxandéem ndox kenn du ko dénk doxandéem ressource la boo xamante ni c'est une ressource vitale
dafa war a laaj waxtaan pencoo ba lépp loo xamante ni dañ ko ciy doxal ñu mën ko ci doxal. Et pour votre connaissance asifor yi nga xamante ni ñoom la fi état bi di jële asifor yooyu dañu réussir loo xamante ni nii tey kenn ku ci nekk ci commune ba nga nekk ñii def nañu ay case de santé ñii seen ay étudiants sax yi nga xamante dañu nekk université asifor yooyu ñoo leen jëlal ay logement am na ñoo xamante ni ay malades yoo xamante ni asifor yi ñoom ñoo leen di fayal seen ay ordonnance ñoom ñoo leen di taxaw ci seen ay lalu hôpital asifor yooyu ñu ne tey dañ leen ko fiy jëlee lan moo tax parce que Sénégal forage yi fi nekk bëri na te forage yi day génne xaalis état bi il faut que mu teg loxo ci xaalis bi nga xamante ni loolu la forage yooyu génne loolu moo waral état bi xar ci tànku tubayam teg ci bakkanam parce que tout simplement boo leen gisee publicité mensongère bi muy accompagner ci installation délégataire yooyu way 21e siècle askan wi dañu war a jot ci ndox bu doy ndox bu sel ak yooyu mais en réalité le problème c'est quoi le problème mooy que ne manne financière bi forage ruraux yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci dëkk yi ak dëkkaan yi état bi manne financière boobu la bëgg a teg loxo di expliquer nit ñi ne asifor yi dañu traditionnel de trop laisser de l'informel il faut que ñu teg loo xamante nii vraiment dina méngoo ak jamono alors que c'est pas la réalité askan wi c'est le moment la compétence locale il faut que ñu valoriser ko canadiens yi nga xamante nii ñoom ñoo yore Aquatech amul lenn lu ñu fi mën a réussir lu doomu Sénégal mënta réussir loolu moom mooy dëgg te développement kenn mënu ko wax te du da nga sukkandiku ci sa ay doomi réew c'est ce qui explique véritablement tey suñu taxawaay auprès de nos camarades Mutulude doy na pour que suñu kaddu gën a mën a ak foo xamante ni doon fa woon ak te aussi nos gouvernants xam ne tey fi ñu nekk ñun ñoo leen fi teg merci beaucoup